أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقهوا قولي mbokki jullit yi mbokki taalibe yi fu ñu mën a nekk ci biir réew mi ak bitim réew ci gox yi fasantikoo yi noo ngi leen di nuyu te leen di ziyaara kàddu gi nag di bàyyikoo fii ci bayti fi Cheikhul Khadim yanoo woon liggéey bu rëy bii liggéey woon ko boroomam liggéey woon ko sangam ba Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam waaye noo ngi ziyaare bu baax ki fi nekkal Serigne Touba Xaadimu Rasuul di Serigne Mouhamadul Muntaxa di ko ñaanal sunu borom yàggal ko fi lool te wéral ko ba ay yéeneem ci liggéeyal maamam Xaadimu Rasuul mu def ci koy njortu ànd ko ak taalibe yëpp noonu lañ koy ñaanale itam borom pàkk bii ñuy àddoo ci biir këram di Serigne Ahmadul Muxtaar ak mboolem njabooti bunti kër yi Serigne Mouhamadul Moustapha yëpp ak jawrinam nag Serigne Cheikh Mbacke Madina ak mboolem njabootu Serigne Mbacke Madina gi yëpp di ziar bu baax Serigne Abdourahman mi toog jotaay Serigne Cheikh Amadou Mbacke ak seen sët ba Serigne Moustapha Mbacke Mouhamad di ñaanal Serigne Amni Modou Mbenda sunu borom yàggal ko moom te wéral ko ak njabootu Maam Cheikh Ibra Fall gi yëpp ni ñu ko baaxoo defee rek saa buñ demee ba weeru Tamxarit wi teru commission culturelle bu bayti àndandoo ak mboolem commission culturelle yu Daaru Xuddoos yëpp ngir waxtaane bis bu màgg bu rëy bu sell bu nekk sunu kanam muy bis bi nga xam ne ci la Cheikhul Khadim radiallahu anhu ab liggéeyam mate woon mu dëkkaale si woon ak boroomam te taawam bu baax ba di Cheikh Abdoul Moustapha al Karim indi woon ko ci dëkk bu sell bii dañuy fas yéene waxtaan màggal gi sëñ Moussa njëkk a màggal message ba mu ci joxe woon ak màggal gi nga xam ne moom la mujj a màggal na mu ko organisé woon ne bu ma fi fekkaatee ci organisation boobu yi la koy bàyyi dootu ci soppi dara. màggal gi nag jëlee nañ ci ku ñuy wax sëriñ Maxtaar Diop Kawlax Baye Maxtaar moomu ci mag ñi mu sëñ Moussa la bokk mu wax ne màggal gi bi ko Cheikh Moussa al Karim di woote di ci wax nee na booba ñoom day ay dongay sëñ Modou Moustapha lañu yoo nga xam ne daaree jëm wel lañ newoon di fa liggéeyal sëñ Modou Moustapha mu woo leen ci këru bayti gii ñuy waxtaane nii nee na ñu war fee yeesalaat ay néeg ci kër gi nee na bisub gaaw fukki fan ak juróom benn ci weeru Tamxarit la ma woo waxtu nee na takkusaani suuf ne ma Maxtaar Jóob demal wool ma bàyyi ma sàmba demal seetal ma ko boo ko fekkee nga wool ma ko nee na ma dem këram ñu ne ko daal nekk ci ab tukki ci réew mi nee na ma del si wax ko sëñ Modou Moustapha nee na mu ne ko toppal ma ko foo ko fekk ci réew mi nga ne ko daa koo soxla sëñ Maxtaar Jóob nee na wër nañ sëñ ma sàmba ñaari fan fekk ko Louga waxtu timis kon fukki fan yaak juróom-ñett ci weeru Tamxarit bi lañ gis sëñ ma sàmba nee na mu julli timis ba def ay lawraatam ba noppi nee na ma àgg suuf nuyu ko ne ko sëñ Moussa moo la soxla nee na nga wuy si ko Touba nee na ba warukaay yombut nee na mu war watiir ba ñu wut si Touba nee na may dox topp ca nee na bi ñu agsi guddi na lool fekk nañ sëñ Moussa fatu sëñ Massamba itam li muy doon kilifaam ci zahir di bàyyam itam aggul këram wen gi ne woon ci wetu jàkkal ko sëñ Mbàkke Mohamed gii wen gi woon foofu ci wetu jumaa ji nee na foofa la fanaan sëñ Maxtaar nee na ma ñëw ci këru bayti gii néeg bi sëñ Moussa fanaan nee na ma sukk ca buntu néeg ba ñemewuma àggale guddi gi ca donga ya nee na bi sëñ Moussa yëngoo ci yoroor bi maanaam mooy bi mu ubbee nee na mu xool ci buntu ci penku bi ndax nee na booba tuwaay mel ni tey foo xool sa bët jàll mu seen sëñ Maxtaar sëñ Massamba fa mu toog nee mu ne Maxtaar Jóob ñeele ca buntu jumaa ja ñomu nee na ma ne ko sëñ Massamba day ñëw bi fekk nga fatu aggul këram mu fanaan foofu nee na ma ne ko demal wool ma ko nee na baa koy boo fekk naa fa alhaaji Moustapha Jóob njëkk sëñ Baara Amar ak sëñ ñoom reloo nee na ma ñëw woo sëñ Modou Moustapha ma ñëw woo sëñ Massamba nee na ñu ànd jiitlante ba si ci këru bayti gii nee na Cheikh Moustapha gàttandu ko joxoñ ko lal bi bëgg mu toog ci sëñ Massamba teg loxoom ci lal bi toog fi suuf Cheikh Moustapha toog fi wetam jàmmanteeg moom ab diir génne aw kayit ci poosam jox ko nee na sëñ Massamba jàng ko ba mu àgg mu ne teg ab diir waxut Cheikh Moustapha ne ko xanaa xam nga woote bi de mu ne ko waa Mbàkke sama xel daf koo faayoon rek mu ne ko kayit wi de ba ko borom Tuubaa bindee ba mu àgg yow mii la woowoon woo ma jox la ko yow bàyyi ma sàmba nga jàng mu àgg delloo ko mu jox ma ko ma jàng mu àgg di ko delloo mu ne mënu soit deñ ko ba waxtu woo jot xanaa waxtu woo de agsi na nee ma ne ko waaw Mbàkke mu ne ma xanaa ci at mii la ma waxoon de
nee na ma ne ko waaw mu ne ma xashrina muharram de xanaa ngoon la sëñ Maxtaar Jóob ne ko laa njëkk a dégg xashrina muharram mu ne ko doxal jiitu ma ci jumaa ja maa ngi ñëw fekkoon na sëñ Moussa waxoon ne képp ku yaakaar sëñ Tuubaa soxla naa la ci jumaa ji nee na Cheikh Moussa génn ci këru bayti gii di dox wuti jumaa ja nee na ñoom donga yi ñu jàppoo seeni loxo nee na ba ku ñu wax Baye Cheikh Diop moo nekk seen général ñoom donga yi jamweli yooyee moo leen jiite nee na Cheikh Moussa di dox ci digg bi ñu sikkat si kër bu dib boobu bii xam ne mag ñi ba nëgë ni moom dañu koy yëkkati ba Taïf rek fan yi bërki dem rek maa ngi dégg ma am gone yu ko fa yëkkati waaye bi ñu agsee nee na fii sooroon mag bi nekk tey fi la Cheikh Moustapha yéeg ànd ak mbooloo mi waaye nee na boobu mosu ñoo xam ne ab sooroon dana fi nekk garabuk loora nee na boobu moo fi sax nee na sëñ Moussa wàcc daal ne ana Baye Massamba sëñ Massamba séen ko ñu waaxu daje ñoom ñaar ñu indi ñaari sées Cheikh Moussa joxoñ ko benn bi bëgg Baye Massamba toog ci sëñ Massamba teg ci loxoom toog fi suuf Cheikh Moussa toog tiim ñaari sées yëpp ne ana Ibrahima Sare mu ne ko maa ngi nii mu ne ko yéegal ci kaw bank bee di jot su ma waxee daal ne ana ndëri mu ne ko maa ngi nii Baye ndëri moo daan wër naan ciment ba tooy na ba ñuy tabax jumaa ji ci jamono sëñ Moussa ba ci sëñ Fall mu ne ko yéegal ci beneen bank bee di wax su ma waxee Ibrahima Sare wax waaye sëñ Maxtaar wax na ne keroog ñeenti xibla yi bu sëñ Modou waxee ba ñoom ñaar ñooñ jot li wet gu ne la fay jottaliwaat ndigal li mat na fukki nit Cheikh Moussa génne këyit bi suñ tubaab bindoon ndigalul màggal gi nee na wane ko ci ñeenti xibla yi lemaat ko dugal ko ci poosam ne Ibrahima Sare nuyul ma bindee fi su ngeen gisee ma woote bii këyit wi ma wane léegi man Modou Moussa lem ko dugalaat ko ci sama poos sëñ Touba ko bindoon seerloon ko Baye Massamba mii moo tax ma woolu ko mu ñëw te lu waaye di seer la ko war a fekk ndaw li Louga la ko fekk daal di Ibrahima Sare nuyul ma bindee fi daal ne ko borom Touba moo ne ma woon saa bu jamono bi tolloo fii na nga ma dajaleel sama mbooloo wax leen ni su bis bii jage seetee fu ay nekk ci àddina na ñëw fanaan si Touba soxla su jar bañ a fanaan si Touba yàlla defu ko ci benn soxla ci guddi googu gi Ibrahima Sare neel bindee fi borom Touba moo ne moom saa bis bii dikkatee rasul rabbul alamina ak ahlu badrin ak malaakatul muxarrabiina yëpp fii la ñuy bokk fanaan fi Touba kuñ fi bokkal fanaan ak seet nga wecc ci bàkkaar waaye neen kuñ fi bokkal fanaan ak jàng alxuraan ak xasida ak salaam ala nabi ak bernde boobaa ngay doog a set ci wecc ci bàkkaar waaye doo fanaan lu neex ma na fi bëgg a set ci bàkkaar Ibrahima Sare neel bindee fi kuy ñëw na dugg ci saxaar gi te tontu ko maanaam mooy joxe paas kon bëgguloon kuy màggal si fi nga war a sete nga fi ñëw di fi taqe di burle la gone yi daan def bu njëkk Ibrahima Sare neel bindee fi képp kuy màggal si te romb ko bëggoon a màggal si te amut paas la mu defoon ci jibaam mu poosam maanaam muy addi ji moo doon a siyaare na ko jox jëmm joojee mu romb mu paase ko ñëw màggal ñëw Touba soxlawuñu alal yi ci guddi gi róoyi la ñu ramm maam Maxtaar day dane message bii mooy bi mu njëkk a wàcce te noonu la ko waxe noonu it la ko mag ñooñee binde woon kon loola lu am solo la mu teg ci na ba mu noppee nag ci la digle nag ñu wàcce ñaar fukki kaamil ak juróom-ñett wut ñeent ñu mokkal alxuraan ku ne toog ci benn koñ ci rawdatu bi ku ne jàng sa kaamilu bopp wutaat fukk ak ñaar ci li war mihrab bi wutaat yenn fukk ak ñaar ci biir jumaa ji digle nag jàng jës boog mooy boog mu xaddimaat ak miimiya ñe des yor kur def salaatu ala nabi kon noonee la taxawal woon màggal gi joxe message boobu kon loolu mooy màggal gi sëñ Modou njëkk a màggal gi mujj a màggal nag nga dëkkaale ak boromam muy màggalu 1944 nga xam ne màggalu 1945 fekku ko fi loolee da ko defoon li ñuy wax ay commission yoon wi ñëpp maase ci liggéey ku ci dut maam Cheikh Ibrahima Fall ma nga xam ne ak sëñ Issa Dieng képp koo nga xam ne daal jiitu woon nga lu jiitu woon 43 màggal googee liggéey nga ci sëriñ Cheikh Ahmadou Mbacke Gaynde Fatma taawam ba nag moo xalaat doxalin woowee dem waxtaan ci ak waajuram sëñ Moussa Karim Cheikh Moustapha rafetlu ko sëñ Cheikh gaaral ko teg ko ci loxoom ndax sëñ Moussa moo jiite murit gi te mooy xalifa sëriñ Cheikh nag loolee daf koo tuddee woon chronique attributive des personnalités devant diriger le pèlerinage annuel de Touba loolu nag mooy toftale kilifa yi nga xam ne maanaam ñooy saytu bis bu màgg bii di yoonu murit yi maanaam mooy li nga xam ne moo gën a màgg gën a mag wala bokkoon ci li gën a màgg gën a mag ci yoonu murit bi nga xam ne mooy tax nit ñi di jóg di fa dem pèlerinage nag day firi aj la ko lañ koy firee waaye li sëñ Cheikh jul woon moom mooy màggalu Touba gii ñu naan ko màggalu Daaru Xudoos di bisu sëñ Touba loolu nag la Serigne Cheikh wax ne ñi ko war a organiser nii la ñu war a mel loola nag yow jàngat bi nga ci war a def gannaaw boo dégloo wax ji ba noppi mooy nga xam ne kon tey jii
gannaaw mbind du ràpp te ci démb la ñuy sukkandiku ngir doxal tey nga gis ne kon Serigne Cheikh la mu nasoon mooy loo nga xam ne yoonu murid yépp la ko nasaloon muy patrimoine yoon wi la nii la ñu koy jiitee nii la ñu koy doxalee nii la ñu koy gérer lenn lu ci nekk nañu koy yore ak ka koy yore ak fa mu koy yore ak na mu koy yore ak ña mu koy yoral mu def ko nag ay bànqaas maanaam mu séddale ko ay commission mu indi nag bànqaas bi ci gën a mag da ko def ay kër karaan mu def président général maanaam ki jiite léppi màggal gi di Cheikh Amadou Moustapha Mbacké muy ki nga xam ne moom la ñuy daw di ko wuti moo nekk ca bopp ba moom la ñëpp di déglu moom la ñëpp di topp muy Cheikh Amadou Moustapha Mbacké chef spirituel religieux de la confrérie de Mouride et fondateur responsable moral des pèlerinages nga xam ne dafa wax ne Cheikh Moustapha moo wane yoon wi moo wane ne intérêt Mouride yi fii la ne matérialiser ko indi fi sëriñ bu mag bi titre foncier suuf si dëkk fi dëkkal si fi njaboot gi daal ne sunu alal a ngi nii kon nañu ko yore waaye nag loolu moom la ngay xam ak la nga cay déggee du Cheikh Moustapha du tur bi rek doomi sëñ Touba ak soxna Aminata Lo déedéet mooy képp ku fi nekkal sëñ Touba place booba yaa koy tooge Cheikh Moustapha mooma la ñuy wax ka topp ca moom di premier vice-président alxaaji Mouhamadul Fadil Mbacké di rakkam ji nga xam ne moo sës ci moom rëkk moom lañ ci sësale woon nga xam ne moo topp ci Cheikh Amadou Moustapha ñu toftal ci sëñ Fallou sëriñ Abdoulahi Mbacké borom dër bi ak sëriñ Abdoul Ahad Mbacké ak sëriñ Saalihu Mbacké ak sëriñ Sohaybu Mbacké waaye nag bañ jógee ci loolu nag ñu def Cheikh Mamadou Bachir Mbacké directeur général de la tribune d'honneur officielle nga xam ne maanaam tribune bu mag bi nga xam ne kilifa yëpp fa la ñuy nekk muy lislaam yi yooyu yoon wi ak kilifay aada yi Serigne Bassirou Mbacké waju Serigne Mountakha mi ngi ci jal bi moo ko yore di ko saytu moo yore tribune booba yore ña ko yore moo fay dogal moo yore lépp directeur général honoraire nga xam ne moo topp ci Cheikh Amadou Bachir ci directeur gi comme ni Cheikh Amadou Fadal toppe ci Cheikh Amadou Moustapha Mbacké ci président ba kooka nag directeur général adjoint honoraire bi mooy alxaaji Mamoun Mbacké moom maam Cheikh Anta maanaam mooy ka ca topp maanaam moo leen toftal ci Cheikh Amadou Bachir ak kan Serigne Modou Awa Balla Mbacké taw bu maam Thierno ak sëñ Cheikh Awa Balla ak sëñ Modou May moom Serigne Massamba mu am nag directeur général actif mooy ki nga xam ne mooy dox yëf yi moo koy waaxu ngir li ñu war a saytu ci màggal gi ngir ñoŋal ko baaxal ko toppatoo ko ba bu nit ñi teewee Cheikh Amadou Moustapha di président général Cheikh Amadou Fadal di vice président Cheikh Amadou Bachir di directeur général actif pèlerinage bi nag mooy ki koy dox di ko wax di ko lijjanti mooy taawam bu baax ba Serigne Cheikh Ahmadou Mbacké Gaynde Fatma nga xam ne poste yi kon mooy yi jiitu nekk ci kaw waaye kan moo toppoon ci Serigne Cheikh Ahmadou Mbacké Gaynde Fatma rakkam ja Serigne Mbacké Madina ku ca toppaat Serigne Mbacké Madina Serigne Modou Baara Mbacké ak sëñ Abdoul Aziz Mbacké ak sëñ Abdoul Karim Mbacké ak Serigne Sadibou Diop bu Ngumba Ngéwal directeur général nag des services des réceptions moo nekkoon Serigne Modou Xabbaan Mbacké Serigne Takko Mbacké Serigne Modou Farmata Mbacké Serigne Ibra Mbacké Ndar Serigne Cheikh Atta Mbacké responsable de mausolée ki yoroon barabu Sëñ Tuubaa bi mooy Serigne Mor Soxna Diop dirigeant de lecture coranique nga xam ne bu doon jamono ji ñu yore commission culturelle yi toppatoo njàng alxuraan ci bis bi di bind exposition yi moo nekkoon Serigne Mbacké Kandi Bousso ñun ca toftaloon adjoint yi moo nekkoon Serigne Modou Bousso ak Serigne Madiambou Sylla ak Serigne Modou Makhtar Alelo dirigeant de lecture de xasaayit ko yoroon njàngum xasida ma moo nekkoon Serigne Mbacké Diouf Serigne Mouhamadou Touré Serigne Aliou Sey ak Serigne Aliou Ñaan comité de restauration ñu yoroon wàllu waañ wa ak xeet yooyu moo nekkoon Serigne ñoom reloo sëñ Mat Daam Diop Serigne Fallou Diop Mor Farmata standing islamique ba bu doon tey ñiy leeral nit ñi exposition bi ak di leen waxal maanaam discours sëñ Moussa yi mu daan jàllale ña yore woon loola mooy sëñ Mat Dem
bu njaareem sëñ Modou Boussa taaw sëñ Mbàkke Boussa ak sëriñ Moulay Boussa ëttu diiwaan muy ëttu sëñ Moussa itam ko jiite woon nga xam ne moo nekkoon président arène ba mooy sëñ Modou Moussa Fall taaw maam Cheikh Ibrahima Fall sëriñ Sarr doomi sëriñ Ibra Sarr Njaañ la ak sëñ Bay Falloo Njaay moom sëñ Daaru Xasan ak sëriñ Rijaal Seck arène sëñ Modou Moussa Mbàkke ba tey sëriñ ma sorong sorong sëriñ Bay di ba sëriñ Saliou Fall Mbaaxaan Diop Cheikh Yaaba Diop Sidi Ndiaye Albouri Ilimenan Fall sëñ Cheikh Fatako Diop ñooñu itam ba tey bokk nañ ci ñi nga xam ne ñoo yoroon loolu ak sëriñ Maxtaar Alelo ak sëriñ Yoro Silla ak sëriñ Aliou Aydara commissaire arène sëriñ Mouhamadou Moustapha Mbacke moo nekkoon sëriñ Bay di ba addu seen sëriñ Cheikh Fatako Diop micro centralu màggal googa 44 sëriñ Mor Joojo Fall moo ko yoroon directeur mouvement ba moo nekkoon sëñ Aliou Mbacke sëriñ Cheikh Oumy Mbacke moom Cheikh Abdoul Fadel directeur réception personnalité moo nekkoon sëñ Abdou Ñaan sëñ Chérif Lo sëriñ Taïba Touré màggalu 44 sëñ Moussa mujj a màggal organisation bi noonu yi la ñu ko doxale woon nga xam ne ñëpp yoon wi liggéey nañ ci yor ko Cheikh Moustapha wax ne bu ma fi màggal gi fekkaatee noonu yi laa koy bàyyi mu doxe noonu far yàlla dogal fekkaatu ko fi kon loolu da nga ci déggee ne lii sëriñ Cheikh noson patrimoine yoon wi lu am solo la alhaaji Baara bi mu doonee xalifa bi mu ko gisee dafa wax ne sëriñ Cheikh de lii mu ñu andiloon du woon sax ak màggal rek buñ doxale woon yoonu murid bi ku fi doon xalifa Sëriñ Tuubaa doxale ko noonu ku ne gis ci boppam da ngay noppale Cheikh Moustapha mi dafa amoon ndigal lu wér ci Cheikhul Khadim ay ndigal yi mu ko batale woon waaye ki taxaw taxawaay bii nag dana yellu ñu wax ci moom mooy kan ndax Cheikh Moustapha al Karim mii damay faral di wax ne ngir nga waxtaan ci soo laajoon sa bopp ñetti laaj yi te tontu ko rek ci lu mat da nga mën a xam tuuti ci kan mooy sëñ Moustapha ñetti laaj yi mooy ban bi ci njëkk mooy tubaab bii yoroon sëñ Touba lépp fanweeri at sëñ bi nekk ci loxoom tubaab yi yor ko fu leen neex jëme ko keroog bi mu dëkkaalee ak borom fekkoon tubaab bi mënoon na cee jot ba yóbbu ko France denc fa sëñ Touba ndax Touba dana mel nii mu mel déedéet ndax wëlëru Touba ak nii Touba mel nekk fi sëñ Touba nekk la waaye feneen bi sëñ Touba nekkoon Touba mooy mel noonu ñaareelu laaj bi gannaaw sëñ Touba bu fekkoonte ne amul woon ko taxaw nose yoon wi ba murit gépp àndandoo ci benn waaw di fabandoo di tegandoo ba murit Daarul Muxti amut boobu Daaru Salaam amut boobu Daaru Xuddoos amut murit gépp ñoo àndandoo di wéyandoo su ko fi war a nekk sëñ Touba rek lu mu wax ñu def ko te loolu yi léegi sëñ Moussa la ndax murit gi dana mel nii mu mel déedéet loolu itam kon ba tey du ni mel jumaa ji bu ñu negoon ba ay 1900 nangam wala atum 2000 ñuy doog a seet fu ñuy teg jumaa yi Touba ji ndax dëkk bi dana mel nii mu mel déedéet Cheikh Abdoulaye sëñ Abdoulaye daan wax ne waxtaane Cheikh Moussa doy na ci nee na moom sëñ Moussa mi sëñ Touba yar sëñ Fallu sëñ Basiiru sëñ Baara ak moom sëñ Abdoulaye mi sëñ Moussa tàmbalee yar ba ci sëñ Mourtala mu ne soo xoolee mënoo xàmme yarub sëñ Touba ak yarub sëñ Moussa daal di cee teg ne waaye lépp na di sëñ Touba mu ne kon waxtaanoon kon loolu doyoon na ci sëkk waaye nag Cheikh Ibrahima Almashaari dafa bind ci sëñ Touba bind ci mag ñëpp waaye daa bind nag dinu jàngal sëñ Moussa ngir nga waxtaan ci nee na boo sukkandikoo ci lii dana doy sëkk ñu dégg la ngir ki ngay bëgg a jàngale mooy kan bi sëñ Touba nelawee dëkkaale ak boroomam feesoon dell jamono nit ñi jaaxle Almashaari dafa bind ñu jàngal sëñ Moussa daal di ne laxad kaana rawdul ilmi an yatahajjama wa kaada binaaul majdi an yatahaddama mu ne sardeeb xam-xam xaw naa dammuton boobu ko mu mel ne mbopp tabaxub tedd nga itam xaw naa mab maanaam bi sëñ Touba nelawee dëkkaale ak boroomam nee na xam-xam bu fekkonte ne ab jardin la nee na dammutoona boobu ko mu mel ne mbopp kenn xamatu ko nee na tedd nga ba doon la ab tabax la mabbu na ba boo ko xoolee doo mën a xam ne fii kat ab tabax a fa newoon ñu ne ko lu tax loolu am mu ne isxaarubat shamsul huda wa takawarat wa laylul hawa bin naasi aqbala muslima mu ne jantum njub bañ xamoon kat moo suux dëkkaale ak boroomam nee na jantum njub ba ñu miinoon mu fenkoon di sëñ Touba tiim ñëpp leeral fépp moo suux dëkkaale waat ak boroomam nee na bi loolu amee nag nee na nag wa silsila naasi silsalan shadidan nee na wa silsila silsalan shadidan jamia man ala al ardi fa tadarrama nee na nag jantum njub boobu nag nee nag ba loolu amee nag nee na nit ñi nag yëngutu bu tar boo nga xam ne nee na nag bi nit ñi yëngutu bu tar nag nee na nag lëndëm gu ñuul kukk nag dëgmal si waat nit ñi ak njàqare ak wañse guñ xamut fu muy yem nee na ci jamonoy tiit googi ci jamonoy lëndëm googi njub gi dem
njàqare daal di fenkaat tar lool ci jamonoy jaaxle googu yi nag nee na ci jamonoy lëndam googu yi nag nga xam ne njub gi dem na xam-xam dem nit ñi jaaxle amatuñu yaakaar nee na jamono jooju nag ata Mustafa badrul buduri mujaddida wa fajjirul huda min jaanibayhi tabassama nee na jamono jooju nag la sëñ Moustapha nag ne tëll nag ñëw doon weeru weer yi beesalaat li nga xam ne lépp Cheikhul Khadim bàyyi woon na ko fi nee na fajaru njub gi nag daal di ñëw fekk ci wet yi yëpp ñu ne ko waaw sëñ Moustapha moom yi ñëw mel noonu yi mooy kan ba tey boo ñu gënee loolu li ñu gi jël almachar yi tegaat ca ne Cheikh Moustapha mu ngeen di laaj kat xadimu xadimil Moustapha wabnihi lesi bihi xarra aynal kulli lama taqaddama nee na Cheikh Moustapha moom yi ngeen di laaj bëgg koo xam nee na mooy liggéeykatub ki liggéeyal yonent bi sallallahu alayhi wasallam maanaam Cheikhul Khadim mi liggéeyal yonent bi sallallahu alayhi wasallam Cheikh Moustapha mi ngeen di laaj mooy ka ko liggéeyal tey nee na sëñ Tuubaa mooy baayam te nee na mooy doomam ji nga xam ne xolum ñëpp ci moom Cheikh Moustapha la sedde kañ la xolum ñëpp sedde ci moom bi nga xamee ne jiite na mbooloo mi tooge ci lal ba wuutu Cheikhul Khadim tooge ci taayub sëñ Tuubaa di xalifa la xolum ñëpp sedd ci moom mu tekki ne sama liptina il majdi këhlan wa yaafian fa arba wa azra billasi xabluhu sama nee na tedd nga bu doon ne ab tabax la moom Cheikh Moustapha ba mu nekkee tuut tànk ak maanaam booba la ko raw moo tax mu ne tedd nga bu doon ne ab tabax la nee na Cheikh Moustapha yow ba nga nekkee tuut tànk ak ba mu nekkee mag kowe na tedd nga fuuf raw ñëpp nag gàcceel ñëpp ci jikko yu tedd yu daje ci moom ñi nga xam ne ñoo ko jiitu woon te kowe Cheikh Moustapha gàcceel na leen ci lim am moom ci ay tedd nga ak i jikko yu rafet tax mu ne kon fa akrim bihi min kaamilin najli kaamilin wa min aalimin xat kaana ala wa alama nee na yéemal tedd ngay Cheikh Amadou Moustapha te teral ko muy ku mat sëkk di doomi ku mat muy Cheikh Ahmadou Bamba muy sëñ Moustapha moom yi nee na doomi ku mat la di doomi ku tedd di Cheikh Ahmadou Bamba mooy doomam nee na tukkee ci borom xam-xam boo nga xam ne kowe na te xam lool mu tegaat ci ne sara sikruhu fi naasi charxan wa maghriban wa anjada lama an agaara wa atahama nee na moom Cheikh Amadou Moustapha moom yi de aw turam tasaaroo na ci fépp penku ak sow ak najju ak tuxam ñëpp xam nañu ko Cheikh Amadou Moustapha mu tegaat ci ne fa minhu staxaara badru xusnan wa rifaatan wa rawdu rabii bahjatin wa tabassama nee na Cheikh Moustapha day weer wi li muy rafet li muy kowe nee na li muy leer nee na leeraay ba ak rafetaay ba ak kowe ga lépp mi ngi ko àbbee ci sëñ Moustapha weer wi leeraay boobu mu leer ak rafetaay boobu yi mu wéyal ba tey ne Cheikh Moustapha fa minhu staxaaral badru xusnan wa rifaatan wa rawdu rabii bahjatin tabassama nee na weer wi li muy rafet li muy kowe li muy leer nee na leeraay ba ak rafetaay ba ak kowe ga lépp mi ngi ko àbbee ci Cheikh Amadou Moustapha nee na sardeeb loolu li itam na muy rafete boo ci duggee ba gis tóor yu naat ya lool nee na gis tóor ya naat lool féex lool nee na loolu lépp sardeeb mi ngi ko àbbee ci Cheikh Amadou Moustapha la ko àbbee tax mu ne mata talxuhu talxal makaarimu kulluhum wa saadafat minhu lil makaarimi aylama nee na saa boo dajeeg Cheikh Amadou Moustapha rek na nga xam ne daje nga ak mbooleem xeeti tedd nga yi ndax mbooleem tedd nga yëpp mi ngi daje ci sëñ Modou Moustapha kon maanaam saa yoo jógee ne da ngay wuti tedd nga nee na nga jóg dajeeg sëñ Modou Moustapha Cheikh al Machar nee na mën ngaa wàññi ko te nee na mën ngaa waat ne fiiroo nga ak mbooleem tedd ngay sang yëpp ndax daje na ci sëñ Modou Moustapha mu teg ci ne ala annahu fil ba'si axjala day xama nee na day boo ko doon natt moom sëñ Modou Moustapha ci wàllu ñeme akuk njàmbaar nee na Cheikh Moustapha gàcceel na gaynde moom maanaa gaynde kenn du ko tëkkale sëñ Moustapha li muy am fit ak li muy jàmbaare nee na boo ko nattee sëñ Moustapha Cheikh Moustapha da koy gàcceel kon loolu almasi daf ko bind doon ñu jàngal ci sëñ Moustapha mooy kan nga xam ne kon moom lii rek doyoon na sëkk ci kon bu ñu ko doon jàngale kon xam naa dañuy wàccee foofu kàddu gi di sant ñëpp di jéggulu ñëpp waaleykum salaam wa rahmatullahi taala wa barakaatu.